asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 li nga xamante ne mooy phase de poule yi dal dinañ ko joué jeex na tàkk jamono yi xam nañu fukki équipe yi war a joué ci li nga xamante ne mooy barrage yi muy play off yi nga xamante ni moom la ñu war a joué ci mois de mars bii di ñëw juróomi équipe war ciy jàll qualifié ci li nga xamante ne mooy coupe du monde boobu ñu war a amal ca Qatar match yi nga xamante ne moo desoon nag dal dinañu koy joué ci ngoonu tey ji bi ci gënoon a ràññeeku wala match bi ci gënoon a métti doxoon diggante Cameroun ak Côte d'Ivoire mu doon ab final Cameroun sax moo mujjee door Côte d'Ivoire jamono yi benn bal ci dara dal di qualifié bu ñu xoolee nag li nga xamante ni mooy fukki équipe yi nga xamante ne dèjà ñoom qualifié nañu te war a jouer ci barrage yooyu mooy Algérie Tunisie Maroc ak Égypte kon ñeenti dëkki naar ñu ngi ci nga am Cameroun Nigéria Sénégal Mali Ghana ak République démocratique du Congo muy RD Congo loolu mooy fukki équipe yi nga xamante ne ñoom qualifié nañu te war a jouer ci barrage yooyu ñu waxaat ko Algérie la Tunisie Égypte ak Maroc Cameroun Nigéria Sénégal Mali Ghana ak Égypte wala RD Congo voilà loolu mooy fukki équipe yi bu ñu xoolee nag am na ci équipe yoo xam ne mënuñu jouer ak Sénégal maanaam Sénégal mënul tase ak ñoom équipe bu ci mel ni Algérie xam naa ne ñu bari sax xaw nañu jaaxle wala ñu jàq boog jàpp ne Sénégal war na mën a tase ak Algérie ndax Algérie kat seetlu nañu ne at yi moom dafa sonal lool Sénégal na xel yi daal ci côté boobu ndax Algérie mënul daje ak Sénégal ci barrage yi ndax mbir mi kat li nga xamante ne mooy mbirum classement FIFA daf ciy joué kon Algérie bokkul ci li nga xamante ne mooy adversaire potentiel yu Sénégal dañuy xool li nga xamante ne mooy équipe yi nga xamante ni war nañu mën a jouer ak Sénégal Égypte ci la bokk ndax bu ñu defee tirage bi Sénégal mun na tase ak équipe bu mel ni Égypte bu ñu xoolee juróomi équipe yi wala juróom-benn équipe yi benn bu ci nekk war na mën a jouer contre Sénégal ci li nga xamante ne mooy barrage yooyu bokk na ci Égypte comme ni ñu leen ko waxee mën na tase ak Sénégal bu ñu defee tirage bi Cameroun bi nga xamante ne mooy éliminé Côte d'Ivoire mën na daje ak Sénégal naka noonu Mali mën na nekk adversaire Sénégal Ghana mën na nekk adversaire Sénégal RD Congo mën na nekk adversaire Sénégal juróomi équipe yi benn bu ci nekk bu ñu tiragé war na mën a daje ak Sénégal kon ñaari pot lay doon beneen pot bi moo war a composé juróomi équipe yi ñu leen wax benn bu ci nekk mën na daje ak Sénégal ci li nga xamante ne mooy play off yooyu mooy Égypte Cameroun Mali Ghana ak RD Congo juróomi équipe yi benn bu ci nekk mën na nekk adversaire u Sénégal xëy na Égypte moo ci nekk équipe boo xam ne xëy na war na mën a tiital sénégalais yi ak Cameroun bi nga xamante ni sax moo war a dalal li nga xamante ni mooy CAN bii di ñëw fileeg weer ak i fan ci kanam képp. Sadio Mané l'international sénégalais xibaar bu neex la ndax moom dafa amoon blessure bi nga xamante ni moo waraloon ba joué wuloon ci match bi Sénégal doon am seen digganteeg Congo. Sadio Mané nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar rek tane na mu ngi entraîné ak Liverpool ci bisu tey bi sax tàggatu na ak groupe bi te dara jotu ko maanaam entraînement yu jaar yoon la def te jàpp nañu ne sax amaana dina pare pour jouer ci match bi nga xamante ni Liverpool war nañ ko am ci weekend bi muy match bu rëy bi nga xamante ni war na dox diggante Liverpool ak Arsenal ñu ngi ciy séntu kii di Sadio Mané. ki nga xamante ni nag mooy Nampalys Mendy moom nag jamono bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom dafa daal di annoncé ne dafa bëgg a génn foofu nga xamante ne mooy Leicester City maanaam kon moom xaddi na give up na sonn na ci li nga xamante ne mooy xaar bi ndax ki nga xamante ne mooy Brendan Rodgers kat parewul benn yoon ngir jox ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy chance am jamono yi nag moom pare na ngir takki bagage am ci li nga xamante ni mooy winter bi muy janvier bi nga xamante ni mooy ñëw fi léegi weer daal ci kanam kii Nampalys Mendy pare na ngir jógee foofu di Leicester City mën na dem ci beneen club foofu nga xamante ne mooy ci English Premier League bi waaye mën na dem fële nga xamante ne te mooy Turquie ndax bu ngeen fàttale ko nag ci transfert yi nga xamante ne weesu nañu ko rek Galatasaray bëggoon nañu signé kii di Nampalys Mendy te mbir mi sottiwul woon mënoon nañu wax ne daanaka sax li nga xamante ni moo taggatembel transfert boobu mooy ñii de Galatasaray dañoo xaw a yéex ci waxtu yu mujj yi la balaa ñuy mbir mi di sotti fekk na marché bi tëj na voilà Galatasaray googu séntu nañu ne amaan na bu dee Nampalys Mendy moom bàyyi na Leicester City ci mois de janvier bii di ñëw amaan na ñoom dinañu ubbi seeni buntu defi pexe ngir war ko mën a yóbbu foofu ca Turquie lii nag nekk loo xamante ne lu am solo lay doon ci kii di Nampalys Mendy sax ak équipe nationale bu Sénégal ndax Nampalys Mendy bu dee bëgg na continuer di jouer ak équipe nationale il faut mu dégg nga am temps de jeu ndax jamono yi équipe bi xat na trop te Nampalys Mendy dafa bokk ci équipe bi voilà kon bu génnee Leicester City ngir war a amaat fi nga xamante ne moo dem feneen ngir war fa mën a am temps de jeu dina nekk loo xam ne dina ko dimbale ci carrière am waaye dina dimbale lool équipe nationale bu Sénégal ci li nga xamante ne mooy CAN bi ak coupe du monde bi nga xamante ne mooy ñëw ni ki déwén
ci transfert ba tey ki nga xamante ni mooy Abdou Diallo nga xamante ni jamono yi mën nañu wax ne daanaka dafa xaw a ñàkk place am foofu la ca Paris Saint-Germain ndax bu ñu seetloo nag bi saison bi tàmbalee yees moom rek moo doon titulaire ci côté gauche bi waaye nag ñu seetlu ne daanaka ay semaine a ngi nii wala weer gisuñu kii di Abdou Diallo mu titulaire ndax ki nga xamante ne mooy Nuno Mendes mooy joué ci côté gauche bi muy ci latéral gauche bi foofu la ca Paris Saint-Germain loolu waral na ba jamono yi ñii di Newcastle United gannaaw bi ko naar bi jëndee te yor xaalis bu bari pare na ngir jënd ki nga xamante ne mooy kii di Abdou Diallo nag nekk na joueur boo xam ne séntu wuñu ne sax xëy na moom dina pare trop ngir génn foofu nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain ndax amul fay jafe-jafe xëy na temps yi rek lañ ko gis maanaam muy toog ci banc bi mais avant moom da doon jouer voilà waaye ak lu mën a xew Newcastle United ñoom pare nañu ngir jënd ay joueurs yu mag ngir tabax seen équipe boobu te bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi jamono yi Abdou Diallo bii ñu ngi koy bàyyi xel bokk na ci joueurs yi nga xamante ne Newcastle bëgg nañ leen a jënd yóbbu leen foofu la ci English Premier League bi lan ngeen xalaat ci transfert boobu. ki nga xamante ne mooy Raheem Sterling bu Manchester City moom nag xam nga ay jamono ci ginnaaw ñu ngi leen doon wax ne Raheem Sterling dafa bëgg a génn foofu nga xamante ne mooy Manchester City ndax kat amatul temps de jeu waxtu yu mu doon joué ci terrain bi dafa wàññeeku lool ndax Pep Guardiola mën nañu wax ne daanaka amatul soxla bu bari ci kii di Raheem Sterling loolu waraloon na ba jamono yee ci ginnaaw moo waxoon ne daal dafa pare ngir génn foofu di Manchester City bokk voilà. te ñu doon wax ne ñii di Barcelone bëggoon nañu ko moom kii di Raheem Sterling ba fii ñu waxee sax Barça bëgg nañu ko jënd waaye kii di xibaar tey dañoo bind di xamle ne Raheem Sterling jamono yi dafa tànn dem fi nga xamante ne mooy Arsenal bu dee génn foofu ci Manchester City dem fi nga xamante ne mooy Arsenal daal moo ko gënal dem fi nga xamante ne mooy FC Barcelone loolu la kii di xibaar daal di bind tey jii kon kii di Raheem Sterling li mu bëgg jamono yi mooy des foofu la ci Angleterre ci jouer ci English Premier League bi raadadan muy génn foofu di dem fi nga xamante ne mooy FC Barcelone ba tey Barcelone ñoom teg nañu feneen seen bët muy ki nga xamante ni mooy Christian Pulisic bu Chelsea Football Club xam ngeen ne moom itam mën nañu wax ne daanaka li muy joué bariwul jamono yi kayiti xibaar yi dañoo fesal ne FC Barcelone ñu ngi defi pexe ngir jënd ki nga xamante ne mooy Christian Pulisic wala sax boog Chelsea abal leen ko ci mois de janvier bii nga xamante ni dégg nga ci la mbir mi di ubbiwaat muy transfert yi kon Barça ñu ngi defi pexe gannaaw bi nga xam ne Raheem Sterling moom xañ na li kayiti xibaar yi bind bu dee dëgg la li ma bëgg mooy des foofu la ci English Premier League bi amaan na Barça kon dinañ mën a jot ci ki nga xamante ne mooy Pulisic bii dal di koy yóbbu foofu ngir Chelsea Football Club dal di leen koy abal ci mois de janvier bi la buñ sukkandikoo nag ci kayiti xibaar yi. grand joueur yi ngeen di gis ci image yi ñeenti ñi ñëpp mën nañoo manqué li nga xamante ne mooy mondial bii di ñëw coupe du monde bi war a am ci Qatar ñeenti équipe yi kenn qualifié wu ci Portugal Italie bi nga xamante ne moo gagné Euro bii ñu weesu qualifié gul ñii di Suède bu Zlatan Ibrahimovic qualifié gul waaye tam ñii di Pologne bu Robert Lewandowski bi nga xamante ni mën nañoo wax ne diggante daaw ak ren mu ngi toj Europe di dugal bi yu bari waaye nag taxul équipe am bi nga xamante ne mooy Pologne daal di qualifié kon ñoom ñeenti ñi ñëpp dañu war a jaar ci barrage yi ngir war a mën a qualifié bu dee jàll nañu voilà Cristiano Ronaldo ak ki nga xamante ne mooy Insigne wala Marco Verratti bu Italie Zlatan Ibrahimovic ak ki nga xamante ne mooy Robert Lewandowski amaan na duñu leen gis ci coupe du monde bi bu dee jàll ñu ci barrage bi play off yooyu daal moo leen di xaar jamono yi bu dee jàll nañu amaan na dañuy jouer ci li nga xamante ne mooy mondial boobu lii nag mooy équipe yi nga xamante ne ñoom ñëpp dañu war a jàll ci barrage yi foofu la ci Europe muy Écosse Italie Macédonie Pologne Portugal Russie ak Suède kon juróom-ñaari équipe yi yëpp kenn ku nekk ci ñoom fokk mu jàll ci barrage yi bu dee bëgg na qualifier ci mondial yooyu le Florentino Pérez di président bu Real Madrid moom nag dafa daal di xamle ne daal club yi nga xam ne dañoo ami borom maanaam ñi nga xam ne dañ leen a jënd ñi nit am xaalis jógee ci àll ba ñëw jënd clubam ak xaalisam nee na dafa seetlu ne club yooyu du ñu jaay joueur ñoom dañuy téye seen i joueur ba seen i contrat jeex voilà léegi moom li mu seetlu mooy ñooñu du ñu jaay joueur loolu war na ba ngir nga jënd joueur ci club yooyu nekk na lu jafe nee na loolu nag moom yëfu dof la ko jàppee. Florentino Pérez moo ko xamle gannaaw bi ñu ko doon laaj ci mbiru transfert Mbappé boobu nee na ñoom teg nañu lu toll ci 200 millions d'euros ci taabal ji ngir war a mën a jënd benn joueur waaye ñu gis ne club boobu nangu leen a jaay joueur boobu mu ne kon moom li mu ciy jàngal rek mooy daanaka ko yeboo it toog di xaar képp ku bëgg joueur ci club yooyu nga toog di xaar ba seeni contrat jeex rek su ko defee nga daal di leen jël ndax club yooyu kat li mu seetlu mooy ñoom duñu nangoo jaay seen joueur te moom loolu daal yëfu dof la ko jàppee moom kii di Florentino Pérez